كما براما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. ñi fas yéene def ñeenteelu tomb ci téere boobu di Saydul Xalb. مولانا شيخ الإسلام mi ngi naan unaadihi taaha munhamina muhammada ataaka xadimun shaa'ibul fawdi mu'dima. I call the Prophet Bataha munhamina muhammada, your faithful old servant, the needy, came to you. J'appelle le prophète par Taha munhamina muhammada, votre fidèle serviteur âgé, le nécessiteux, est venu vers vous. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi wax naan unaadihi damay wax ak yenent bi di ko woo naan ko Taaha, naan ko munhamina, naan ko muhammada. waaye itam ataaka dikkal na la yow yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadimun sa liggéeykat, shaaibul fawdi ki nga xamante ne liggéeyal na la ba béjjaaw. mun nañ wax itam kadi aji béjjaaw cubbu, mu'dima kadi aji ñàq. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne man bàyyi bu may woo yenent bi dama koy woo ci turam yu rafet yooyu. mi ngi mel ni dama ko naan Taaha, dama ko naan munhamina, dama ko naan muhammada. ginnaaw loolu nekk mën a ko yow yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa mbëkk néeg bi nga xamante ne ba mu nekkee ndaw ba ñu mu demee ba nekk mag ba béjjaaw daf la mës di liggéeyal, maa ngi nii taxaw itam ci sa buntu ndax yow la yàlla dénk lépp. mbokk yi ñi ngi leen di nuyaat di leen ziara di leen wax ne incha allah tey bu 21h jotee di leen indi débat ci biir groupe WhatsApp Barham Corporation ci loolu nga xamante ne mooy mouvement RSS, rassemblement de la société pour le Sénégal. di leen waxaat Ramadan Mubarak wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.